asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal ci at mu bees bi bienvenue sur ma chaîne Sois Enjoy maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ci année bi ñuy ñëw dugg ni muy 2021 bii yàlla na gën ci 2020 bii waaw bi ñuy waaj a jeexal nii donc maa ngi ñaanal ñëpp képp koo xamante ne abonné nga sama chaîne ak koo xamante ne yaa ngi may suivre rek ci réseaux sociaux yi muy sama chaîne YouTube Sois Enjoy maa ngi lay ñaanal lépp loo xamante ne moo gën ci yow yàlla na la ko yàlla defal di jaay Seydi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu fekkee ay at yu baree bare képp koo xamante ne 2020 métti woon na ci yow yàlla na yàlla dogal ne mu doon loo xamante ne dina neex ci yow lépp li nga xamante ne moom nga bëgg yàlla defal la ko waaye nag nee nañ at mu ciy topp rek day fekk dañuy changer année donc waaye année la ñuy changer rek waaye képp ku jéemul dara rek wala nga ut ci dara loo nekk rek donc année bi ce sera pareil muy 2021 ak 2022 moo ci yem donc maa ngi ñaanal ñëpp li vidéo bu gàtt dong la woon doon loon souhaiter bonne et heureuse année 2021 ak yéen ak seen famille merci jërëjëf